asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara bu baax xabaar boo xam ne bii xëy na sax mën naa am mi ngi ci groupe bi waaye dama ko fi tabal rek am na moo ko jàngate mooy ki nga xam ne moo jiite renseignement militaire bu Israël di Aharon Haliwa nag mooy jiite lépp loo xam ne jëm na ci wàllu renseignement ak secret soldat militaire yi fi ne toll nii dafa tekk ndomb ak tànkam démissionné na nee na nag jël na matuwaayam démissionné ndax jàpp na ne dafa lajji ndax juróom-ñaari fan ci weeru octobre wala nga xam ne moom la ñu génn ci la Hamas duggoon ci biir Palestine astafurlah ci la Hamas duggoon ci biir Israël bett leen rey fa nit ñu baree bari loola nag moom kooku di Aharon Haliwa nee na échec la donte moo jiite renseignement militaire bi nekk ca fële nga xamee ne moo di ca Israël moom nee na Hamas attaque boobu ñu defoon juróom-ñaari fan ci weer octobre nga xam ne sax loolu mu indi guerre Gaza bi ba Israël jóg di fay fii ñu toll nii tembe nee na loolu mission bi dafa fayir mission ndax bu taxawoon na mu war a taxawee xëy na loolu du am nee na responsabilité am la moo tax kon tekki na ndomb ak tànkam guléet nag mu di premier responsable politique ou militaire boo xam ne bi ci Israël tekki na ndomb ak tànkam ba nga xamee ne xeex bi tàmbali na diggante Hamas ak Israël ci 7 octobre ba suñu joni yàlla tey jii nga xamee ne fii nu toll nii guléet li am tey tamit Hamas li mu def 1948 bi nga xamee ne Israël ñëw na samp foofu ba léegi guléet ñu bett leen nii ci 7 octobre rey fa lu toll